kursam bi la mësa tini mom seigne babakar ne talibé mi bañ xol ko muna dafa melni day sama limu istighfar ci lay dundu waaw seigne babakar santa la déclarer won ci lay dundu dafa xey bis wolu njabotam serigne mansour borom daara ji serigne cheikh tidiane al maktoum ak serigne abdul aziz al amin muna len dafa melni day fawma gattal fan yi pour dem mune dama yek ne fi may dundé tok fi ñu bëré nga alku ngir sama jëm te bëgguma ala kenn nax man rahmatan lil alamin Allahu Allahu Serigne Cheikh neena mu yëkëti ay dok joxé ko ne nan ko ko défal pour gattal ay fanam lo Serigne Cheikh daf ko way sax Allahu Akbar neena bim ko sakko pour mak ñu def ko Serigne Cheikh neena mané man duma def sama boss pour wax la batinu Serigne Babacar xey wolu Serigne Cheikh nako Cheikh Tidiane yek na ne lima la jox defoko def ko ndax mak ñi man lañuy xaar Serigne Cheikh neena kérok bima ko laalé bay koy jéxal neena Serigne Babacar binima la dama jëru jëf yek na ne yaang ci la ilaha Serigne Cheikh momu la xu mo ne ko si lan motax nit ñi ku lay wax aaju leg nga ne ko inshallah mu ne ko Cheikh Tidiane mu ne ko labbay ka mu ne ko fi ma tollu man luma xalaat yalla def ko rusna di tal loxo nan ko allah allah mu genn adina 25 mars mané 25 moy 7 5 plus 2 7 la mars moy turum m amam a abou bakkar r radiyallahu ta'ala anhu s malik demb bunna lu fi nek